mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. fédération des mourides de France ak fédération bi boot daayira yi nekk ci est bu France ñooy amal bisub jaayante ngir wut centre islamique a Cheikhul Khadim. centre bi nag dina am daara ju mag, bibliothèque, jàkka, salle bu ñuy màggalee ak salle bu ñuy daaira. centre bi nga xam ni moom la ñu bëgg a wut njëg gi mi ngi toll ci 600 000 euros. li des ngir ñu wut centre bi toll ci 135 000 euros. nekk li ñu bëgg a jaayante fii ak bis bi nga xam ni moom la ñu ndar képp jaayante bi samedi 9 décembre 2023 ca Strasbourg. kon mbokk yi gaaw leen gaaw yónni seen jaayante ngir jàpp ci liggéey bu am solo bi di liggéeyu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. ngir yónnee sab jaayante nag mën ngaa jaar ci site internet bii di adiya.fr wala nga def ko virement Payly, Paypal, Wave, Orange Money wala sax nga def ko espèce. mbokk mi gaawal gaaw kon jàpp ci liggéey bi balaa bis bi nga xam ne ci lañuy ndar képp jaayante bi samedi 9 décembre 2023 ca Strasbourg. وقلبي نزلي يا كريم